am na xasidaam goo xam ne guñ siiw la yu siiw yi lay jël ndax nit ñi mën koo xam am na gum tënke safaru bamsasin junnatun ma nga tàmbalee saxaxta li rabbal bariyatil badan li ci ëpp sax bu ñuy yëgle màggal gi moom la ñuy jàng tawxiid kese la saxaxta li rabbal bariyatil badan adhabta qablu man qalaw ni bi dadan yow sama boroom ñu moom bindeef yi bind leen rabbal bariyati maa la doon ñaan nga wéral ma wér gii ma am yaa ma ko may yaa ma wéral du keneen gaa yi ma ko siqalit lii jëm si man diggu tële doonu ma ca dara lépp yaa wax fadaytani rabbi bi sirrin wa alan zaxzaxta anni idaaka bi wala lan yusibana illa ma kataba allahu lana ne ko yaa ma jot yow sama boroom fu ma dugg te waruma faa dugg moo xam muy foo xam ne fii nit ñi xam nañ ko wala fu ñu xamut man xam naa xel ne yaa wax yaa ma ca génne loolu nag maa ngi ko teg ci nee na lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkalil mu'minun waaye ma ngi ko jeexale tirsi an al amraad sixati al badan wa daa arabi muxrijiya bi dadan pakk bi dox sama digganteeg wéradi gu may tëral ba léeg-léeg ñu toogub diir kenn du ne ma noo fanaane wala noo yendoo yàlla yow yàlla yowa kooko daq kooko sori na lool ñu di ko tudd di tudd yàlla nag muy wuutu yàlla fenn déedéet bokk na nag ci ñi yàlla yónni ci mbindeefam yi ndax nit ci mbiru doomu aadama bi mu yore yàlla moo ne woon suñu maam aadama ba muy yeey malaayika ya inni jaalun fi l ardi xalifa wax nag yonent yàlla daawud ne ko yaa daawudu inna jaalnaaka xalifatan fi l ard waxu na itam ila samuda axaahum saalihan qaala yaa qawmi abudullaha ma lakum min ilahin gayruhu huwa anshaakum min al ard wastaamarakum fiha waaye dañ dem ci gën xasida goo xam ne it gu siiw la tudd tuxfatul mutadarriin alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada foofa it yàlla mii bind asamaan ak suuf la fa tudd waaye am na koo xam ne it min nañ ko tudde ko matlabul fawzayn alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan waaye am na foo xam ne dafa doon jaayante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu ko ndigal dabee ubayiu alyawma arrasul almustafa bi xidmatin wa asalullah alwafa foofu doon ci dégg ne li muy jox cër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bay jaayanteeg moom ala sama wa taa asalullah alwafa maa nga ñaan lii ma jaayanteeg yow yàlla may ma fekk ak tal ba ma mën koo matal yàlla yonent bi la jàkkaarloo waaye yàlla la doon ñaan zaliltu aabidan xadiman lirrasul min aami aysasin ila aami rahil am na fenn fi muy wax ne jaayante gi ma jaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci laa mujj dem ba yëg ne jaamu yàlla laa te ci laay des ba faw buy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbindeef yi ko yàlla yónni woon la ko tàmbalee ama ay sasin ba ba ma fiy jóge kon boog am na fu mu wax ne fa la nekk muy jaamub yàlla mus sa diir yàlla mbagg fenn te du ko mas a diir mbagg ba mukk ci adduna am na fu mu wax ne yaqulu ahmadu ilahi ahmadu li anna xayra al qawli inni ahmadu kii bëgg a wax yéen ahmadu la tudd di sant sama boroom ahmadu la tudd di sant sama boroom ndax kat li gën ci li nit di wax mooy maa ngi sant yàlla ahmadullah alhamdulillah am na yeneen yoo xam ne bari na
alhamdulillahi alladi qad arsala rasulana muhammadan wa bajjala ak alhamdulillahi alladi qad faddala rasulana ala alladina arsala. kon nañu ko teg fa mu wax ne fa la tege yam ca te fas yéene lu ca way for fu mu jëm mu jëme ko fa, ndax kat bokk na ci ak maandu leen lu nekk boo ko fekkee te xamul ku ko fa tegoon nga bàyyi ko fa, boo xamee ko ko fa tegit te xam ne nii la ko fa tege woon nga bàyyil ko ko fa noona. kon bokk yi weer wi ñu dugg ki nga xam ne moom la réew mi fas yéene dëgmal bisam nañ xam ne ku kennaloon yàlla la. tukkeem bii ñuy waxtaane guddi ak bëccëg kenn mënu laa wax ne maag moom a àndoon, kenn mënu laa wax ne ñun lañ jàppandoo woon ñoom ñaar wala ñun lañ woowandoo woon déedéet. dane daal fu yàlla nekkul yóbbu leen ma fa seenum xel toll ak seen dégg la doon waxe, waaye fu mu mën a jëm xam na ne maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa rabi'uhum. musut na diw ñëw, musut na diw dem, mus sa woote appel, mus sa wut ku koy layal, mus sa wut ku koy tinul, daa bàyyee yàlla ak lépp. xam na lu jot yomb te lay jot du yomb yàlla koy jotal moo koy yombal. kon boog moom ci boppam des na ci jàngale tawxiid bu fekkee dañoo yam ci lim bind képp yam ca, buñ ko jàngalee yam ci képp tawxiid ju wóor la fi nekke woon, moom la doon jàngale, moom la doon yare ñam doon yar. am na fi muy waxe ci benn téeréem ci lay jeexale lay firndeel loolu, nee na ku bëgg a àgg ci yàlla mii ngeen di wax waxe àgg ci yàlla na ngooy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mooy waxuñu jàpp de mooy mu mel ne dañ koo laaj nis koy defe mu ne day taqoo ku teg tànkam ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lañ xamoon musta jeng te lañ xam la weesu musta jeng ci zahir ak ci baatin, ba noppi it gën koo xam yoon wa fu yoon bi defee ab lunk-lunk ab virage, fu mu defee aw tund, fu mu defee aw xur, fu mu duggee ci dëkk ak fu mu duggee ci àll bi. nee na nag ndax fa lay yem déedéet, kookee day fexe ba gëm-gëm yii kii gëmoon bi muy laata ñëw ci moom te bokkut ci diine mu tàggale ko moom. la ca gën a yomb rek mooy mu dindi ci moom boo xëyee di dem taseeg góor doo am dara, soo xëyee taseeg jigéen du baax, boo taseeg ku gàtt du baax, boo taseeg ku njool du baax, boo taseeg ku xees wala ku ñuul wala ku xereer, tuuroo ndox ci sa buntu door a jéggi, looy daloo joggi ko ci sa ay tànk wat ko ci sa gannaaw sànni ko door koo sol, tey moytu bis sàngam ak sàngam. nee na ni jikk tàggale koo ak loola, boole ko ñii la ko maam ya defee woon kese, takk ay cëwri, takk ay xaaw, takk ay lu ne. man talaba alwusula lil jalil falyactasim bi sunnati rasul bi an yulaazima mutiican la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki al aada. kon bis bi ñuy séentu boroom bis bi ñuy séentu moo nekk noonu. lu ko way waxal lu dul ku gëmoon yàlla la, wéttali ko yàlla, bàyyee boppam ak yàlla, lu ko dal looloo ko teg, te loolu lu mu teg waaye it lu woyof too yi lay doon. waaye ku tegoon tànkam fi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon la te fa la ko doon teg lu itam
ku bañoon aada yi la yi ma junj nii ak yu bare yoo xam ne ma wax ci boo xam ne moom laay jeexale daw tal ay loxo di ñaanal kenn da ngay ñëw rek wax sa yitte moom dana xam ne yàlla dégg na ko te danga koo yaakaar dama amoon gëléem gu réer ma di ko topp ba agsi ci dëkk bi ñëw ne naa la siyaare mu xam ne kii yitte yi gëléemam gu réer la am te yàlla dégg na ko mu ne yàlla sa jàmbaa ngi nii fii la am yaakaar te man yow laa yaakaar yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin